أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara ji ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi may ko wér ba lim yéene liggéeyal lislaam sunu borom subhanahu wa taala may ko kàttan ak man-man ba mu defe ko nam ko bëggee. di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yépp. bu loolu jàllee mbokk yi ñu ñëwaat ci sun ñetteelu jataay ci xadiisu bis bi di waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye di sukkandiku ci téere bi ñuy wax riyaadu saalihiin. ba tey ñu ngi woon ci bunt bu njëkk bi muy wax lu jëm ci wàllu yéene ak rafetal sa yéene ak say wax ak say jëf lépp rek doon lu rafet. jële nañ ci abi Muusa Abdillahi ibnu Qays al Ash'ari mu ne laajoon nañ yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko, wala laajoon nañ yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci waajoo xam ne dafay xeex di xare ngir wane ak njàmbaaram, wala sax muy xeex di xare ngir ak jomblu, wala sax muy xeex ngir ngistal, ndax ñetti xeeti façon yooyu ci xeex ci yoonu yàlla la bokk wala déet. nit ki bu ko sunu borom subhanahu wa taala mayee doole may ko kàttan day yàkkamti lool mbir mum wane kàttanam am ba mu wane ca kàttanam. kon kooku xare booba muy xare yéene ja yàlla taxul. naka noonu lim ko wax itam ne ko kii ndax koo xam ne dafay xeex ngir jomblu, lu ci mel ne mu dëkk ci ab dëkk ñuy xeex ak waa dëkk ba wala ñu songu leen, mu ne rus naa daal sama moroom yépp dem ca man ma toog, wala sax mu di ko def ngir ngistal. mu ne mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu ci xeex ci yoonu yàlla bokk. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko de li gën de mooy képp koo xam ne da ngay xeex, la ngay xeex na sa yéene doon yëkkati baatu bi yàlla sunu borom subhanahu wa taala. man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al ulya googu Sëñ Muntaxa di wax. am képp kuy xeex daal wala nga yëngatu ci dara sa yéene jépp nee na fexeel rek mu doon yëkkati baatu bi yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu jëm kaw. loolu daal ku ko def yaa ngi xeex ci yoonu yàlla. waaye xeex ngir wane sa njàmbaar wala am looy jomblu wala ngistal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loola du xeex ci yoonu yàlla sunu borom subhanahu wa taala. kon li ci ëpp solo ci waxtaan ci hadis boobu mooy nit ki lépp lu muy def rek na koy def ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala. bul ko def ngir wane sa njàmbaar, bul ko def ngir ñëpp a ngi koy def mënuma koo ñàkk bañ a def, bul ko def itam ngir ngistal. waaye lépp looy def rek dee ko def ngir yëkkati baatu bi yàlla subhanahu wa taala te mooy yëkkati lislaam, ngir fexe rek lislaam am ndam te mooy yéene ju sell rek, yéene ju rafet. kon mi ngi noonu. ba tey jëlee nañ ci abi bakrata Nufay mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñaari jullit bu ñu tasee kenn ku nekk yor sa jeesi, nee na ñu tasee di xeex, nee na ñoom ñaar ñépp sawara lañ jëm. moo xam ka rey moroom ja la, moo xam kañ rey la, moo xam ka reye la, nee na ñoom ñaar ñépp sawara lañ jëm. nee na bi mu waxee loolu nee na ma ne ko yaa rasulallah, hada al qaatilu fama baalul maqtuul, maanaam ki nga xam ne moom lañ rey bu fekkente ne moom mooy moom wala boo ki nga xam ne moo reyee bu fekkente ne moom mooy dem sawara, kon ki ñu rey moom luy mbiram.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko innahu kaana xarisan ala qatli saaxibi, maanaam waa ji nga xam ne moom lañ rey moom it yéeneem moo doonoon rey kii ko rey, kon ñooy bokk àtte ñoom ñaar. xëy na dañ koo rey rek waaye yéene jëm amoon mooy rey ki nga xam ne moo ko rey. seen yéene joojee kon la leen suñu borom subhanahu wa taala di topp ba tàbbal leen sawara ñoom ñaar ñëpp. waaye foofu borom xam-xam yi ba tey wala sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwaan na ci beneen xadis wax ne képp koo xam ne dañ laa songu ci sa njaboot wala ci sa alal wala ci sa moomeel ngir bëgg laa jaay doole bëgg koo nangu, nee na yow na nga fexe ba delloo ko gannaaw ngir mu bañ a def loola. waaye nag bu fekkente ne nag dafa dëgër bopp amuk dogu ci ne daf lay rey, yow bu boobaa nga far ko rey, bu boobaa kon duggoo ci wax ji, moom mooy dem sawara te yow moom bu la waaji reyee yow àjjana nga jëm ndax da ngaa shahid, ndax dañoo ñëw fekk la sa kër tooñ la bëgg laa rey. bu fekkee yàlla dogal na ñu rey la xamal ne yow shahid nga te mooy àjjana nga jëm. waaye bu fekkente ne yaa rey waaja moom mooy perte sawara la jëm ndax yéene moo doon rey la. kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaari jullit buñ tasee kenn ku nekk yor sa jeesi ñuy xeex, loola maanaam mbirum adduna moo tax mu di ko wax, nga xam ne li leen joteele daal yàlla taxul, mbirum adduna rek ak yu ñàkk ful la ak gaaw bon xol ba tax ñu xeex ba kenn ku nekk rey sa morom wala kenn ku nekk jéem a am yéene rey sa morom. looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm. waaye bu fekkente ne ki nga xam ne nag moom dañ koo fekk këram bëgg koo agressé, mu fexe ba rey waa ji ko bëggoon a agressé, kooka moom du dem sawara ndax daf doon défendre boppam. muttafaqun alayhi. ba tey jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na julli kenn ci mbooloo dana ëpp doole ci bu julli woon ci këram wala ci marseem lu tolloog 20 fukki daraja ak lu topp. am na fu mu waxe woon 20 fukki daraja ak juróom-ñaar. kon julli mbooloo doon na loo xam ne lu am solo la, képp koo xam ne yàlla man loo na ko na koy jéem kemt laay kàttanam ndax ngëneel yi ci nekk bari na lool. mu wax itam ne képp koo xam ne jàpp na te rafetal njàpp ma, nee na mu jug nag wutili jàkka ja, nga xam ne bëggul lu dul julli, dara yitteelu ko itam lu dul julli ci jàkka ja. nee na kooku de jéego bu mu jéego sunu borom subhanahu wa taala dina ko ci yëkkatil daraja, te it dana ko ca faral itam ay ñaawteef ba keroog muy tàbbi ca jàkka ja. mu ne itam waxtu woo xamee ne dugg na ca jàkka ja itam fekk ñuy julli, bu boobaa mën naa ànd ca julli ga. waaye bu fekkee ne dafa ñëw ci jàkka ji itam fekkul ñuy julli mu toog di xaar ba tey diir boobu itam mu toog, dañ ko cay bindal tiyaaba. tey it yemuñu ca waaye nee na malaaka yi alayhimu salaam dañu koy ñaanal li feek mi ngi toog ca barab booba. lan la malaaka yi di wax? dañ naan allahumma wala boog allahumma arhamhu, allahumma agfir lahu, allahumma tub alayhi. yàlla na nga ko yërëm, yàlla na nga ko jéggal, yàlla na nga ko baal. nee na li feek yaa ngi toog ci barab boobu di xaar julli, nee na malaaka yi loolu lañ lay ñaanal. waaye nag li feek nekkoo fa di jëw wala sam njàpp toj, bu boobaa la malaaka yi defal. waaye boo fa nekk ci jàkk ji di jëw wala di dugg lu sa yoon newul, bu waa malaaka yi duñ la ñaanal. tey tiyaaba ji yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax doo ko am, wala sax sam njàpp toj. bu sam njàpp tojee loola jeex na, kon faaw nga génn dem jàppiwaat. su ko defee hadis bi nag li tax ñu indi ko mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki nga xam ne dafa jàpp njàpp mu rafet te rafetal njàpp ma jëm ca jàkk ja, nga xam ne ci xolam dara néewu ci lu dul dem ca jàkk ji julli ji. waaye bu fekkente ne nag dafa ne damay jàpp danaa dem ca jàkk ja, waaye nag dinaa jaar kër diw wala dinaa jaar barab sàngam door a dem jàkk ja, diggante bi mu jugee këram di jaar barab booba
diggante boobu moom kenn du ko fa bindal tiyaaba waaye bu xasee pare ca yitte yooyu mu doon dox nag jubali jàkk ja ci la ñuy door a tàmbalee nag bind tiyaaba yooyu nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon yéene jooju moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuridu illa salaata wala laa yanhasuhu illa salaatu nga xam ne dara yitteelu ko wala bëggul lu dul julli kon loolu mooy barabu bunt bi ñu toll mooy yéene ju rafet te mooy yéene rek dem ca jàkka ja yéene rek julli ngir yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba tey jëlee nañ ci abil abbas abdillahi ibn abbas mu wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wala boog sunu borom subhanahu wa taala wala mu jëlee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala de dafa def ay rafet waaye dafa itam ay ñaaw maanaam dafa bind ay rafet bind itam ay ñaaw mu leeral nit ñi lan mooy rafet ya leeral nit ñi itam lan mooy ñaaw ya yu bon ya mu ne waaye képp koo xam ne yitte woon a def lu rafet te defu ko sunu borom subhanahu wa taala de dana ko bindal tiyaaba joojee nga xam ne mooy tiyaaba yéene joojee mu yéene woon a def lu rafet loolee donte defu ko dana ko bindal mu doon tiyaaba ju mat sëkk bu fekkente ne itam daf koo yittewoo ba noppi def ko bu boobaa nag tiyaaba ji day gën a yokk sunu borom subhanahu wa taala da koy ful lu tolloog 200 téeméer wala sax lim boo xam ne kenn du xam nu mu toll moom rek sunu borom subhanahu wa taala moo koy xam mu ne waaye bu fekkente ne dafa yittewoo nag def ab ñaawteef waaye xelam dem ci yàlla mu xalaat bàyyi ko ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala yéene googu mu yéenee bàyyi bàkkaar bi sunu borom subhanahu wa taala da ko cay bindal tiyaaba ju mat sëkk moom it donte lu bon la bëggoon a def waaye xelam yeddu ko mu dellu ca gannaaw sunu borom subhanahu wa taala dana ko bindal tiyaaba ju mat sëkk waaye foofu am na ak teqale ndax dañuy wax ne bu fekkente ne daf caa dogu woon waaye la ko teree def ngànt la daf koo mënum lu ci mel ne mu ne woon tey jii ne fas na maa yéene rey diw waajal nam ko fas yéene rey ak yépp waaye mënut a fexe ba gis diw mënut a fexe ba jot ci diw ndax xëy na nekk na foo xam ne mënu koo gis wala mbooloo wër na ko moo xam ne mënut a àgg ci moom waaye teewul moom dogu woon na ci kon bu ko bàyyi googu mu ko bàyyi ñàkk pexe moo tax mu bàyyi ko kenn du ko ci bindal tiyaaba wala mu ne tey jii fas na maa yéene njaaloo far sunu borom mayu ko bunt bu mu ko defee wala kam ko bëggoon a seqal jàppandiwul te donte dogu woon na ca ñàkk googu mu ko ñàkk def kenn du ko ca bindal tiyaaba kon li ñuy bindal nit ki tiyaaba ci ñaawteef boo xam ne nit ki doon na ko def bàyyi ko mooy ñaawteef boo xam ne dangaa dem ba di ko def sa xol yedd la nga xalaat yàlla bàyyi ko jéggulu yàlla loolu lañ lay bindal tiyaaba waaye loo xam ne danga cee dogu woon bëgg koo def waaye nag ñàkk pexe moo tax defoo ko ak ñàkk koo man boobaa loola kenn du la ca bindal tiyaaba mu ne itam bu fekkente ne dafa yittewoo def lu ñaaw nag ba noppi def ko bu boobaa nag moom benn bu ñaaw boobu rek lañ koy bindal kon mbokk yi fii da ngeen fi gis yërmande yàlla sunu borom subhanahu wa taala ndax boo xoolee lam njëkk a wax mooy képp ku yéene lu baax te defoo ko sunu borom dana la bindal tiyaaba ba nga xam ne dana mel ne defoon ko dana la bindal tiyaaba ju mat mu ne boo góorgóorloo ba def ko itam dana la ko bindal waaye da koy ful ba mu doon 200 téeméeri tiyaaba wala sax lim boo xam ne kenn du xam nu mu toll mu ne bu fekkente ne dafa yittewoo nag loo xam ne lu ñaaw la waaye defu ko mu xalaat yàlla bàyyi ko suñ borom da ko cay bindal tiyaaba donte lu ñaaw la xalaatoon a def waaye bu fekkente ne nag dafa xalaat lu ñaaw ba noppi jëf ko nag bu boobaa suñ borom benn rek la koy bindal kon loolu mbokk yi ku ne xam ne ne yërmande yàlla suñ borom subhanahu wa taala dëgg la looloo taxoon suñu Abdul Xuddus radiyallahu taala anhu daan wax ne nit ki de bu dee sàggan ba ay bennam di ëpp ay fukkam war naa xoolaat boppam nit warta sàggan ba ay bennam di ëpp ay fukkam ndax koo xam ne loo def ci lu baax sunu borom subhanahu wa taala fulal la ko fukk
wala juróom-ñaar téeméer wala lim boo xam ne kenn du xam ne mu toll nee na nga sàggan ba benn yi la suñu borom subhanahu wa taala di bindal ci bàkkaar yi di ëpp sa lim yu baax yooyu nee na kooku moom ko sàggan la kon yàlla nañu ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala musal yàlla nañu yàlla jéggal tey ak ëllëg bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam kon xam naa mbokk yi fii la ñu yemale waxtaan wi di leen jox dig daje ci beneen dimanche incha allah ci seen téere bi di Riyadu Saalihin jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullah